salaamaaleykum mbokki internet yi daleen ak jaam yi Sen Sport 221 Carlo Ancelotti ci Brésil kat mel na ni mbir ma leer na gannaaw bi nga xamee ne fan yële ci ginnaaw mbir mi xawoon na yàqu gannaaw bi nga xamee ni kat voilà ñi di waa Brésil dañ doon yéebaane mbir mi te mu nekk loo xam ne nañu kii di Ancelotti yëf yi da ko métti woon bëggul woon yëf yi jëm kaw ndax kat bëggul génn xañ na ci Real Madrid ci jamono bile bëggoon a xaar ba xam fa lay mu jëkk ñoo ñi di waa Real waaye fi mu ne ni mel na ni mbir mi leer na diggante Real Madrid ak Carlo Ancelotti jeex na maanaam waxtu wa rek la ñuy xaar mu jot mais Ancelotti kon dafay dem The Athletic di kayiti xibaar bu nekk ca Angleterre moo ko xamle nee nañu kat ñi di waa Real ak ñi kii di Carlo Ancelotti déggoon nañu voilà ci li nga xam ne mooy tàqalekoo gi léegi nag beneen kayiti xibaar ñëw ne tàqalekoo gi moom fi mu ne ni ñi ngi xool maanaam kañ lay am voilà ndax après classico bi lay doon wala boo day jeexal saison bi te mën na nekk après classico bi bu ñu waxee après classico bi nag li ñu gën a njort xëy na boobu Real Madrid ñàkk match bi maanaam bu ñu demee xëy na ba amatuñu yaakaar waaye xëy na kay bu Carlo Ancelotti gagné classico boobu dinañu ko may voilà mu dal di xeex dernier point yi ba xam ndax dina mën a gagné championnat bi am déet ci njort xibaar bi daal li mu xam ne mooy xëy na bu ñuy jógee ci classico bi kooku di Ancelotti dal di abal ñoo ñu di waa Real Madrid loolu itam nee nañu The Athletic moo ko xamle kon yaakaar judduwaat na gannaaw bi nga xamee ne deal bi xawoon na yàqu ndax ki nga xamante mooy Carlo Ancelotti ak génnam ci Real Madrid xëy na nekk na loo xam ne moom pare gu ko woon te it ñi di waa Arabie Saoudite yëngaloon nañ dossier bi ndax ñu mit tegoon nañu koppar yu takku ngir bëgg récupérer kooku nga xam ne mooy Carlo Ancelotti waaye mel ne ni daal voilà jàmm dellu si na gars yi déggoo nañu te nag li nga xam ne mooy waxtu wa rek la ñuy xaar comme ni ma leen ko waxee mën na nekk sax ci bés yi la classico bi moom ci semaine bii lay doon voilà dimanche samedi wala dimanche lay doon diggante Real ak FC Barcelone muy li nga xam ne mooy Liga retour aller ba nag Barça moo ko gagné woon kon ba tey jii ñoo ameel nañu Real Madrid ab revanche gannaaw bi ñu leen dóoree ci final bi final moom benn match la waaye Liga moom ki la dóor aller bëgg nga koo dóor retour bu dee mën na nekk rawatina ci jamono bii nga xam ne bu dee Barça dóor na ñi di waa Real championnat bi moom daanaka dafay jeex daanaka ndax bu ñu xoolee jamono bii rek 4 points moo dox seen digg kon Barça bu fekkente ne dégg maam dóoraat na Real dafay dem 7 points waaye Real Madrid nag moom lenn rek a mën a tax muy wéy di dundal yaakaaram mooy mu dal di gagné match bi ndax dóor ñi di waa Barcelone taxul ñu jot leen di waaye benn point lay dox seen diggante su boobaa pression bi dina gën a yéeg ci kaw Barcelone boobaa nag ñu xool dernier match yi ana lan moo ciy rusé moo tax final boobu ma ne kenn ci ñaari équipe yi du ko sàggane ndax Barcelone xamut ana lan lay jëlee ci li nga xam ne mooy Ligue des Champions boobule ndax gagné Ligue des Champions xam ngeen ne yombul ndax fi mu ne nii am na match bu ko doy sëkk jamono bi moo tax xanaa déggoo lenn li ñuy wax lu jëm ci classico bi ndax seen diggante ak Inter la ñuy waxtaane mais buñ ca jógee danañu waajal classico bi comme nañu doon waajale yeneen classico yi ndax xam nañ la leen ca mën a fekk bu ñu ko gagné loolu mooy daanaka taxawal na ñoom dañuy gagné championnat bi moo tax jogante googu ñoom it duñu ko sàggane Nkunku nekk joueur Chelsea football club moom jëlee nañu ci taskatu xibaar ñuy xam ne kat Bayern mu na ci dellu siwaat na ci mbiram Bayern mu bëggoon na ko sax ci janvier bi waaye nag ñu gis ne ci yooyu jamono mbir mu mujjul woon sotti Bayern mu nañ nag mu ngi ci doon dox jamono bi dellu siwaat nañ ci Nkunku nag moom kontaanul ak Chelsea football club temps de jeu am daal mel na ne neexu ko te jamono bii nag dafa ne ci blessure ndax lu toll ci fukki fan ak juróom la war a toog di ko faju wala loolu kii di Enzo Maresca annoncé woon naka démb waaye ànd ak loolu ñi di waa Bayern ñu ngi ciy liggéey ngir xool naka la ñuy def ba récupérer ko Nkunku nag nee nañu moom ak Chelsea football club ci bés yi di ñëw yaagul dara bés yi néew rek dinañu amal ak waxtaan wala xool li nga xam ne mooy solution ci mbir mi la ñuy gën a xaar mooy xëy na tàqale ko dina am ndax xëy na kat ki nga xamante ni mooy Nicolas Jackson moom la kooku di Enzo Maresca tànn donte ne Nkunku moo doon gën a joué ci li nga xam ne mooy Conference League ak yooyu Jackson temps yi rek lañ ko gis mu commencé football te it jox nañ ko temps de jeu ci li nga xamante ni mooy championnat ndax daan na dugg voilà di nekk comme remplaçant xanaa kay dafa dul waan titulaire ak li nga xam ne mooy équipe bu Chelsea football club boobule ànd ak lii yëpp daal mel na ni ba tey kontaanul moom kooku di Nkunku Bayern Munich nag ñoom nee nañu bëgg nañu voilà bu ñu ko jotee dina baax ci ñoom ndax ku ci mel ne Leroy Sané war a jógee Bayern Munich voilà ak yeneen joueurs yoo xam ñu ngi leen lim ku ci mel ni Thomas Müller dafay dem voilà ak yeneen joueurs yoo xamante ni dégg nga maam seen ëllëg dara leeragu ci loolu nekk loo xam dina ubbil buntu kooku di Nkunku kon mu war a dem foofule di Bayern Munich